góor gi Mahal Mbay Cissé benn yéen ñëpp xam ngeen ni mu mel ci man xëy naa benn bis jël Sëriñ Bay Mansour jël Maodo bu Alaaji jël Maodo bu Sëriñ Adi Touré jël Abdou Aziz bu Sëñ Babacar jël Pam Malick nii jël Maodo Sile imam Dakar ni leen nañ dem kër Mor Mbay si ñun ñëpp ñu dem keroog dafa bëgg ba xamul lu muy def bëgg lool ba mu ëpp keroog la ma kobas nii ma ñëw mu ne ma mbaa yaa ngi ñaanal sa turandoo ma ni ko waaw waaw mu ne ma jàmbaar la wallaay ndeysaan ma gis Sëriñ Mbàkke Madina liggéey loo leen benn liggéey boo xam ni daf ci boole ñetti tariqa yi tariqa cheikh lay jiital tudde ko ci alxutbul maktum wal barsaxul maktum teg ci bu cheikh Seyd Abdul Qadir Jeylani soog cee teg bu maam Serigne Touba pour wax la ni héritage yi ñu ko moom xam nañu seen bopp mbedd mi rek a xamul seen bopp moo wax la ko léegi waaw ba noppi ëmbe ko asmaawu ahli badr parce que asmaawu ahli badr am na solo waaw pour wax la ni ñëpp xam nañu seen wàll loolu rek a fi nekk